balu qiblati ak jando qibla qibla moy kaaba ak yalla gi fu mo manane moy qibla fi nun nak dafa fi fete penku motax lele sax ma jassan nu nan diw dey du djublu penku bu nu beugé ni du djublu du julli da nan du djublu penku mana qibla lan ci djublu ndax sunu qibla dafa fete ci penku rek bu don ko qibla am fete ci saw waaw wa satrul awrati ak sang awra wa tarkul kalami ak bayyi wax wa tarkul af'ali ak bayyi ay jef al kathirati yu bare lolou sart la ci julli sart la ci wéram amma jef yu bare yo xamni bokku te xetu julli koku day yaq julli dox bu bare def lenen lu bare amma xetu julli jef yu bare du ca gawa yaq julli ndem joom la xétu lo xane xétu julli la budé jëf yu néw du yaq julli niki joom doli rak ba ci wala doli sujjot wala lenen luddul su jéggé dayo moy julli gi nga def ci geneen lenen lu bokk ak julli lo xani tol na na ciosan ba ñent rak nga joom ba def ko juroom ñett koku kay yaquna wa tarku lafal al kaseerati yu bokul ci xétu julli koku moko yak wallahu a'lam babu fara'id as-salati li mo buntu bi biral lay yey farata nak ci julli ñi diko tudde arkanus salati wa sunnaniha ak sunnam wa fada'ilaha ak ngeneelam moy mandubat moy mustahabbat wa makruhatiha ak yinyu sibam fa amma fara'id as-salati amma farata julli fa 13 fukla ñet anniyatu yene wa takbiratu al-ihram kabaru harmal wal qiyam at-taqaw laha ñal kabaru harmal tang bi ngoy wax day fek nga ne ci taqaway wa qira'atu al-fatihati ak jang fatiha wal qiyam laha at-taqaw ko tang bi ngoy jang ci taqaway taxaway bi farata la jang mi di farata ndax lu ci ne manon na am te morom ma amut kon yaari yef la lu ci ne nak dafa wara am war ruku'u ak ruko war raf'u minhu ak yekati sa jëm ba nga ni yekati bop siggi dal joge ci ruko lu mu yag yag bu siggi amut xana siggi wo xana dal di wey sujjot da yaq julli ndax farata nga bayyi ci digeenta bi ban la siggi gogu taxaway ba djub wa sujudu ak sujud wa raf'u minhu ak yekati bop joge ca ndax muno fexe ba am ñaari sujud sa julli werte du da nga yekati ko ba digi ni xol la taxaw digi bu jott bu jek ndax ben sujud bi lu bu yag yag kenn du ko ban konté ñaar wal julusu ak togaay de nga lo xani day tolok bi qadri salam lo meuna wax assalamu alaykum la nga koy dijo minal jalsatil akhirati ci togay bu mujjiba la ca tolok assalamu alaykum ci chat la lolé mom farata la kom assalamu alaykum ndax li ngay jang ci julli budé farata a hal bang koy nekkal farata la sudé sunna sunna la hakala kon nak assalamu alaykum farata julli la kon togay bi ngi koy togalet farata lay doon kon so togon tay ba tay ji mat di ngay wax assalamu alaykum fek ngay jog julli gi day yaq ndax baye gi nga baye ab farata moy lan togaayu assalamu alaykum wa salamu aksal mal al mu'arraf bu ñu ma'rifa le bil alif wa lam ci alif ak lam mana nga di assalamu alaykum so waxul lolu xana ni salamun alaykum madalan wala nga ni alaykum assalam lolu sa julli day yaq ndax lolu ta'abbud la baat biñu sharia tanal bopam non lañu koy jamo mëno ko andil benen bo xamni mën nako remplacer watumaninatu ak dal ni tek baña yëngatu dara yëngatuul ci sa yaram moy tumanina koku nak fi julli jeexé ba nga armalé ba nga selmal fofu mëna né tumanina ponk boba la mo lolu lay laaj tek ba yaram bi yengotu wal i'tidal ak jub xoj li'tidal nak
mom fi kiñ ko mëna won moy ki taxaw bu xoc ñu ne la ne def diw taxawé lolu moy li'tidal taxaw xoc wala mu diju ne xoc amma fudul fofu li'tidal neexu neexu fa wone tuma nina nak fep ma nga fa fo xamé ni harakatu intiqalat yëngutu yi ngay yëngutu boy taxaw ci bi ponk dem ci besa yaram yeb diko yëngu su lolu dalé ba dara yëngotul ci yaram lolu moy tuma nina koku nak ponk fo taxaw ba aksi ci ponk bi nga jëm ci won rek lolu dafa wara am ponk ba doora mat wa amma sunanu salati amma ay sunay julli fasna ashar fuk ak ñaar la asuratu saru sunna la ak lu demé ni sar niki ay ayat yo jang ci gënaaw fatiha بعد الفاتحة في الركعة الأولى ترك بجك والثانية بنياريل والقيام تخو لها نيال ساروات سنة له والسر يلو إت فيما جانج منغ خان يسر فيه ديس جي يلو سنة له والجهر برل فيما جانج خان يجهر فيه ديس جي برل كوكو كوشين لجفاي ديف سنة له wa kullu takbiratin wa allahu akbar bu nek sunnatun sunnala illa takbiratal ihram lidul kabar arman waw suko defe nak bepp kabar sien mbole ben sunnala wala ben gune dañu ni sunnala ñini dede ben bi matul sunna waya khilaf bi ma ngi delu ci xana sunna buñu feddale ben kabar nekuko kon nak waye bu xese ep ben kabar ñaar ak ñet day daldi doon sunna bu reuy deng motax bepp kabar sunna la seen boole ludul kabaru armal ben bo ci beddi nak mom sunna bu weef la bo xane du waral sujjot ci julli kuko sujjotal qabla salam tay ko julle faaf yaq illa takbiratul ihram moy ponk fa innaha fardun farat lakama taqaddamakum ni jito won bu jek wa sami'a allah liman hamidahu sunna la bo xamni nak bu for la lil imam ñal imam mo koy wax wal munfarid ak ku bero julle munfarid moy fazz itam ku bero julle mom dong moy wax dana ko wax wal julusu togay al awwal bu jek wa zaidu ak la yokku ala qadr salam ci day salmal ba min asani ci jotaay ñaarel ba deng min al julus asani ci togaay ñaarel waradul muqtadi ak delo ajroy ji mamom mi mu delo ala imami ci imamam assalama salmal nayo ko ko mu yilmane assalamu alaykum koku neuy ala dañi top ci mom ko ko dehe gabe war dañi ko fay neyo buñu selmale ba nopi delu fay ko neyo niko alaykum salam ma amana assalamu alaykum jinj ko ko lank a suñu ko waxe assalamu alaykum nak mo gën waye bobu nga xani fay neyo rek la mom bu ko waxon wa alaykum salam mba mu nakiral ko ni salamun alaykum oku mom lolu du ko tedd zalika naka nonu raddu ho dello mom muqtadi mamu dalo gamuy dalo nayo ala man ci ka nga xani ala yasarihi dafa fete ci chamoñam te ba musulmale nayu won nako ci ndax ci mom la ko jeme won mu diko fay nayo rad denga ci chamoñam in kana dem nek nak ala yasarihi fa chamoñ ba hadul ken bu fekke ken togul ci sa peggu chamoñ nak do fa jeme nayo ngayam ci ñaari wa sutratu at sutra lil imam nial imam li ngay def ci sa kanam ba
xeyna ken dootu jaar sa digeenté ak mom moy sutura te kon nak waru la sore de comme dañu ko fe def pour bañ lu jaar sa digg ak mom nala jégué su la jégué lu démé na métar ak atara genn wala ak yoyu jégué la mo ci gën ay bula dande fele gëri ko seen koku du mëna nek en khashiyar su fekke dañu jaq mom imam ak ken suñu jaxé an yamur di romb ahadun ken bayna yadayhi ma fi sen kanam wolu wuju dar man na am ragal nañu balañuy ke ken jaar fi ñom bobu lañ ko sant nga xani buñu nekkon ci fo xani asire na ci ñom ni ken du fi jaar yagatil ba tara jaar ci sa kanam bobu ken sunna lu ko ci ñom وأما فضائل الصلاة أما أي جنيل جل فعشرة فكلا فضائل موي مستحبات موي مندوبات يتطوري بين الفضيلة مستحب مندوب فكلا رفع اليدين يكتي نياري لخو عند تكبيرة الإحرام فغي كبر كبر أرمل مندوب دينغ بديك مذهب مالك تلف السيو بين بوبو ريكلا ينيني مذاهب في المواضع الثلاثة نيت برابي nga di ci yekati ay loxo mandob la batay fi ñoom watatliwilu qira'ati subh ak guddal gi ngay guddal njang ci julik suba wadh-dhuhr ak tisbar te suba sutle ko tuti rek ak yoyu mom guddal len luñu sopp la batay wa taqsiru qira'ati al-asr wal maghrib ak gatal jangi sar ya ci timis ak takusan atay luñu sopp la wa tawassutu al-isha'i ak dig domul sarige mu baña guddena yu tisbar ya ki suba te baña gatena gutimi sok takusan wa qawlu rabbana walakal hamdu ak waxi rabbana walakal hamdu joju lil muqtadi ñal ki roy mamum mo koy wax wal fadhi ak kenn ku bero julem momit da koy wax gannaaw bu waxe sami allah liman hamida yoy kon luñu sopp la wa tasbihu ak saba fi ruku'i ci ruku' wa sujudi ak sujud luñu sopp la ci julli benena ngo wa ta'minu al-imam ak waxu liman amin fi sirr ci jangi yelu faqat kep amma jangi biral duñu ko ca wax ci mazhab bi ñuy wax wa qad sahha anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha qala wala dallin qala amin wa sahabatu yaquluna amin wa hatta inna lil masjid la rajja والقنوت نكنون قنوت وهو موم لفظ دي موي اللهم يو يالا انا نندي نستعينك دنوي ساكو ديمال سي يو ونستغفرك نونغي ساكو نيغال سي يو ونؤمن بك نونغي لاي گم ونتوكل عليك نونغي جاب سي يو يالا مانا نونغي سويكو سوكانديكو سونو مير ييب سي يو لا نكو اج ونسني عليك الخير كله نونغي لاي تگي ويب يو ونشكرك نونغي لاي سانت ولا نكفرك دونو لا نياك سانت كفر موي سفان شكر نبئت عمرا غير شاكر نعمتي والكفر مخبثة لنفس المنعم إما كفر شكر وإما كفر ده كفر تشوسان موي تغطية مور أي وخيول يالا كاكو جوخ نيوكلو توب كوكا دفنا شكر فقد شكر كو دفلنا مورنا خيول غفيانيا لكو بالعمل بالطاعة تكون كفر بمعنى ستر موي تشدون تشوسان mana ciosani bat yoyu lol la won bo demé ci ciosanu lu ko fekku ci comme baytu antara bobu nubitu amran ghayra shakiri ni'mati wal kufru makhbasatun li nafsil mun'im wanakhna'u danu ummatu tarakhlu lakanyalla wanakhla'u danu summiku ci dine yep budul dine l'islam ونترك تدنوي با من يكفرك كلا ود اللهم يا يلا اياك دنوي باج كلا ود نك موي لان لا نواليه ولا نحب دينه واي تكي ول نيت لا نعامله دونو جفلانتك نيوم في البيع والشراء ولا في العمل الدنيوي لولو يغول فوف اللهم يا يلا اياك يا دون نعبد لنوي جامو ولا كان يلا يا دونيت
nusalli lanuy julli wa nasjudu tanuy sujud wa iyyaka jëm ci yow dongit nas'a lanuy jëf wa nahfiru tanuy gaaw di fardu narju fek nu yaakar rahmataka sayyarbande wa nakhafu agit nuy jaq azabaka sa mbugal aljidda may aji wor in azabaka niki sa mbugal ma mulhiqun luy jot la bil kafirina mulhiqun ak mulhaqun yeb ñaar ga wal qunut qunut nak la yakunu du nek illa fi subh ci ludul suba ala al mazhab denga wa qad thabata annahu sallallahu alayhi qanata shahran yad'u ala ri'l wa zakwana wa usayya aywa fa kon nak lu melni sonje yi a dal batay jefandiko hadith bobu taxna ñom de buñu ko noté wer bay teyit seen xuno du nek ludul illa li sabab niki rewu julit buñu neewal doole wala bekor bu metti ne fa ak yu deme non mom lañu koy def suñu ko defé wer bay ngir jefandiko ben hadith bu wa yakunu danay nek qabla ruku'i la jek ruku' denga dana wayasihu ba'dahu manna wer ganaw ruko itam nak wa huwa mom modi tewo mom sirrun yalu lañ koy jange mom xunoot bobu nu waxon wa tashahudu ta'a sunnatun sunnala wa lafdhuhu batam nak bi nga xamni sop malikeyi sop nañu ku koy xunoote te moy lafdhul marwi an umar ibn al-khattab rawahu amama as-sahabati wa lam yukhalifu minhum ahad fa kana awla min ghayrihi modi at-tahiyyatu badi tektale ngor yep lillahi ñal na yalla az-zakiyatu yusalli ci ay jëf yep ñal na yalla at-tayyibatu yutayyi as-salawatu julli jurom lepp lillahi ñal na yalla as-salamu mucc alayka yalla na ci yow yonen ayyuhan nabiyyu yow yonen bi wa rahmatullahi yarmande yalla wa barakatuhu ak barke as-salamu mucc alayna yalla na ci nun julit wa ala ibadillahi ci jami yalla as-salihin ñu bax ñep ashhadu nangi sede di alla ilaha illallah mulku ñu wara jamu kudul yalla wahdahu muy mom rek la sharika lahu amul ken ku mu bokal nguur wa ashhadu tamay sede di anna muhammad liki muhammad day abduhu jamam la wa rasuluhu te yonentam la legi nak fa in sallam to bosal male ba'da hadha ci gannaaw ba nga jange li ajisa aka doyna la faqad adayta sunna deng wa in shi'ta bula nexe zitta nga doli kon qulta ngani wa ashhadu tamangi sedeni anna alladhi niki li nga xamni jaa bihi muhammad andinako haqqun dug gu saxla wa anna sa'ata wa anna sirata tisirat haqqun wa anna sa'ata tisa yawm alqiyamah atiyatun li ñawla la rayba fiha ben siksak amuca ci kuy gem wa anna allaha agni yalla yab'athu day dekkal man fil qubur ku nek ci bameri mana ku de rek ak fu mu meena ne allahumma yaw yalla salli yalna nga julis yalna nga yermane yermane magal ala muhammadin ci muhammad wa ala ali muhammad ak fami muhammad warham yalna nga yaram muhammadan wa ala muhammad fami muhammad wa barik yalna nga barkel ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ni nga julle wa rahimta nga yarame wa barakta nga barkele won ala ibrahim wa ala ali ibrahim ak fami ibrahim fil alamin ci sen binde fi jamono yeb innaka yaw day hamidun kunu sant nga majidun ku tedna allahumma yaw yalla salli ala malaikatik yalna nga julli ci say malaak wal muqarrabin ak ñu la jageel ci say jam wa ala anbiyaika ak say yonent wal mursalin ak ñu tan yoni len ci ñom wa ala ahli ta'atika ak saway top ñi ajma'in mbol sen ci nit ak jinne yep ak malaak allahumma aghfir yalna nga jegal li ñal ma wali waliday ak sama ñaari wayju wali aymatina ak sunuy mbol sunuy mbok julit sunuy njiti julit wali man sabaqana ñu jekk bil iman ci ngëm tambale ci sahaba ya balegi yalla nga len djegal maghfiratan ak djegal azman gudiguñu dogu ci mom allahumma yaw yalla inni asaluka mangi lay ñaan min kulli khairin ci wepp yu wo xani sa'alaka minhu ñaan na la ca muhammadun nabiyyuka sayyidatu bi sallam wa a'udhu bika mangi lay muslu ci yaw min kulli mangi muslu ci yaw min kulli sharrin ci wepp ay wu ista'azaka minhu muslu wa na la ca muhammadun nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam allahumma aghfir lana yalna nga nu jegal ma qaddamna lu nu dawalon ci bakar wa ma akharna ak yunu yexewon manam ci tub mba jefiw wa ma asrarna ak lu nu nebbon ci ak moy wa ma alana ak lan ci feñalon wa ma ak ga jegal lo xani ante yow do ngi a'lamu bihi ya ko xam minna ci nun xeyna nun sax jotun ko xam rabbana yusunu borom atina yalna nga nu jox fi dunya hasanatan yu xewal
وفي الآخرة الآخرة حسنة الخير والخير الآخرة ميدوغا جنة وقنا يالنا نفقل عذاب النار بغل سفر وأعوذ بك من مسلوك يوم من فتنة المحيا والممات فتنة دندك فتنة دايب يالنا نفقل مسل ومن فتنة القبر فتنة باميل فتنة ملائكة منكر نكير ومن فتنة المسيح الدجال فتنة المسيح الدجال mi ñew ci buju jamono di fitnal ñi gem di len jema weddilo seen borom wa min azabin nar ak mugalu safara wa su'il masir ak mujuban yoyu fofu la taya manayam wa amma makruhatu salati amma yuñu sip ci julli fa du'a moy ñaan ba'dal ihram gana bo armale wa qabla al qira'a teewul amna ñu fa riwaya nak ci walu ahadith amna ñu fa riwaya ay kile وقبل القراءة والدعاء أغنان في أثناء الفاتحة كبير فاتحة جيخة قل تدق بانغينيان وخنو ديغن تفاتحة كسار وأثناء السورة كبير سار ولجك سار وجيخة بدأ ديغن مبروكو كبير نوشة بدأ ديغن تفاتحة كسار وكبير نوشة وهي أصداء الفاتحة والأصداء السورة والدعاء أغنان في الركوع كي تاني ركو والدعاء أغنان بعد التشهد الأول كي غناو تاي بجك koko abduhu wa rasuluhu dañu bëgg ngeen fofu dal di jog bu fa def ay ñaan wa du'a ak ñaan ba'da salamil imam ganaw salam usalmalu imam mamum bëgg def di ñaan loolu ñu sibla wa sujudu ak sujud ala siyabi ci kaw ay sir wal busuti ak laltu wa shibiha ak yu niro ak yoyu dañu ko sib su fekke yegul ci mëna yaq julli ama fu mu tale da ngay sujud ci kawam te noy ba sa bop day bondé so beson muy nuti koko yaq na julli su ñagasé melni ay basang yu ñagasé ñagas sib nañu ko manam dagan waye nak khilaful awlala bañun ko def sujud fa suuf mo gën yel su xawé neex nak du noy bay nut nuti lool waye neex na ci yaram sib nañu ko loolu mom la ni wad bi siyabi ol busut day neex motax washib wa gi neew non mi ma ci lo xane fi nek ci rafahiyatun ak noflay ak tixatu yaram moy lu neex te nekul lu man yaq julli bi khilaf al hasir wutnak basal fa innahu nikum la yakrahu duñ ko sib ndax ñagasam ñu sib sujudu alayha walakin tarkuhu bawon ko awla mo gëna yal wa sujudu alal ard sujud ci suuf bil kaffayn wal jabha afdal mo gën wa min al makruh bokna ci liñu sib sujudu sujud ala kawri imamati ci taxañu kala comme ni wax ci lakhdari ala tayyatin aw tayyatayn min imamati aw tarafi kumbihi wala pegu loxo mbub aw ridaahi wala lal dara ci rida om di ci julli di ci kep wal qira'atu ak jang fi ruku'i ci ruko jang ci alquran li qawli ali salatu wassalam kama yura anhu amma fi ruku'i amma ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb wa amma sujudu fad'u fihi bima ahbabtum faqaminun an yustajaba lakum wa sujudu ak sujud waw wa du'a ak ñaan bil ajamiyati ci langu ajam ci ludul arab lil qadir ñal kaman ala al arabiyati ci arabiya koku muy ñaan ci ajam sib nañu ko surtout ci bir julli amma kimunul ajam arab aday ñaan ci lam ñom ci bir julli du yaq dara wal iltifatu ak cento mo xam dafa wagn lo sa muy gesto wala da ko xol fu sore lepp ci liltifat la bok ciosanu liltifat nak modi du moyu xol wet waye liltifat ci fiqh liñ ci djublu nak xol fu passé fi gay sujud rek ci sa kanam ak sa wet mo ci yow dañu ko sip fi salati du mana yaq julli nak lu mu garaw garaw lu mu reuy reuy feek wagniku wo ci qibla complete te kon moy sa ñaari deggu yi ma ngi sax ni mu taxé won jëf qibla lo wañu wañu lolu yaqul julli de waye nak bu démé ba wulbatiku moy degg yi déplacer wul tourner fofu la julli yakko ci liltifat wa tashbiku asabi'i ak rabbi ay barami ñaari loxom wa farqa'atuha ak di len fokk nonu tok tok nonu ñu bari di defandiko melni ku koy nopliko wa wad'u yadayhi tek ñaari loxom ala khasiratihi ci ndigam moy li nuy wax jatu wa iqa'uhu ak togam toginu iqa'a pirem nak fuqahaawi dana ci wuti amna ñu ni moy tok ci ñaari tankam
am ñen ñuko ñuni moy dij ñaari ñeek kayam ci suuf yëkëti tank ñuni dedet wa haqqu dhalika an yakuna haraman wa wutogin moy julusul kalb koku kay haram la ci kuy julli yamul ci cibel kon iqaawu tok ci ay tank ak yoy le gëna jaado ah wa taghmidu aynayhi ak gëm ñaari bëtam di julli di gëm ludul su fekke ni xippi bi da koy andil xol luñu haramal koku wajibam moy gëm ay bëtam wad'u qadamihi ak tek degu tankam ala al-ardi ci suuf ala al-ukhra ca benen ba tegalé degu tank wa tafakkuru ak khalatam bi amrin dunyawi ci mbirum adina koko tam sibnañu ko te day wañi yoolu julli wa hamlu shay'in ak yore dara fi kummihi ci loxo mbubam kum nak buñu ko waxe dañuy jaxlé nuñu yoré ci loxo mbub waye nan fatali ñu kum ma ngi tambalé ci darnde dañuy wax darnde te fofu la posu wet liñuy wax posu wet ci xaftaan fofu lay genn koku bi maana lolu moy manam kum rek kum seeni kum denchu kay la won ci ñom batay moy suñu pesu wet yi liñ ci ci ba def nak moy lu am solo ben yëngutu ba motax mu di la lakal niki ben xeer wo fu def wala ben poids bo fu wala dafa am solo ci valeur han talibé bu féké dafa am 10000 francs def ko ci poche wetam di julli lélé xélam dem ci mu nap ko lamb ak loxom yalla bu sama kayit wi lool lañ doon bañ sa xalaat bi génn julli gi dem ci lénen lool lañ doon bañ kon def dara loy fatali ku ci poche bi ama kayit wudul dara nek ci poche bi té disul koko amul ben mana lu sa xel di dem rek lañu bañ ben de la 10 la kala wala dafa waleure montre bracelet nga def ko ci sa poche wedd julli lele nga ni ah yalla buma ci tok mu toj lol lañu doon bañ wa abasun bi lihiyatihi ak fok sikki sikki mam wal mashhur lisiw fil basmalati ci wax bismillahir rahmanir rahim wa ta'awudhu a'udhu billahi minashaitanir rajim fil kafi ci modi la ci siw ci matha bi moy al karahatu ci bel lolo gëna siw ci yanti wax yi ci am budé fil farida budé farata dona nafilati walis nafila kelsi bu ko ja aywa wa an malik netlina ben wax jele ci malik jele na ci mom qawlun ab wax bil ibahati ci dagan mune batay dara neeku ci subesu ko wa an ibn maslamata ken la ci mazhab bi netlil nañu ko anaha mandubatun luñu sop la wa an ibn nafi netlen ci serigne bi wax ibn nafi ci mazhab bi day net lañ ci wujobaha ak waral mu deppo ak yenn mazhabi niki shafiya ak yoy da ah ama ci mazahibul arba'a malik rek moko ci dul jeuf shafi'i rek mokoy biral ci kaw ñaar ñi ci dess dañu koy wax ndank doora biral alhamdullilah rabbil alamin waye malik nak mom duko def aslan nan fain fa'ala bu defé shay'an dara min mak min al makruhati ci ñu sibi fi salati ci julem kuriha la ho ñu sibel koko de nga wala tabtul salatu julem du tax mu yaq lolu ga wax nako ngir leron na ba mu ne makro ndax ab makro mu ñu yaq julli waye nak dafa ko wax siyadatu tawdihin lil mubtadi ngir dole leral talibe bu ndaw rek waye nangam dañ ko sib kay do na xabe ni du yaq salati buntu bujuy jangale yiñu sop ci julli wistahabbu lil mukallaf danañu sopal mukallaf an yatanaffala munafilaw qabla dhuhri la jitu tisbar mu def ca nafila nafila nak la ca gëna neew moy ñaari rak wa ba'daha ganaw tisbari sop nañu fa ay nafila moy rawatib yoyu yi ñuy jital ak yi ñuy mujjé yépp wa qabla al-'asr la jëk takusan sop nañu fa nafila danañu fa sop mu dem ba ci ñent rak lil hadith rahimallahu man salla qabla al-'asr arba'a yalla yeramna ba yalla na yalla yeram ku julli ñent rak la jëk takusan yahtamilu ad-du'a wa yahtamilu al-khabar jamtaluna mu nek ñaan jamtaluna mu nek ak netali yalla yeramna ndax ñoyam in kana khabaran fa khabaru sidq wa in kana du'aan
fa du'a mustajab mom bu fekke xabar la baxna ndax yonen lumu xabaré deug la sudé ak ñaan baxna ndax lumu ñaan yalla nanguko kon kuy julli ñent rak la jëk teku san fa falahan la ngañay la ko yalla defal wa ba'da al maghrib ak ganaw timis wa yustahabu danañu sop ziyadatu yok fi nafli ci nafila ba'da al maghrib mana danañu sop timis nak mom mu upp ay nafila am upp danañu ko sop ba ci jurom ben rak ndax dana jurom ben rak ci ganaw julli timis yi ñi nafila ta'dilu ibadata 50 sana aywa dana yamak jaamu yalla jurom fukki at ci gënel kon jurom ben rak gëna optimist amna doole wa hadha kulluhu lin wax lepp nak laysa bi wajibin donul war